mbokk yi dali nag jàmm ñu ñëw ak yéen det ci mbir bu doy waar bu nga xamante ni dafa dal di xew ca banlieue bu ndakaaru njaay rawatina ca quartier Pikine Tali bu mag foofu nag mbir bu doy waar bu nga xamante ni démb lañ ko yóbbu ca tribunal waaye tey jii ñu ngi koy waxtaane fépp ñu ngi koy waxtaane ca bërëbu liggéeyukaay yi ca taabal jaay njëkki yi ca espace yi ñuy toog di waxtaane maanaam daal xale bu jigéen boobu tey jii moom mooy débat bi tellement que li mu def dafa xaw a doy waar moom xale bu jigéen bi mu ngi yokki turu KHS te nag moom nag bu ñu moytuwul pour mu gisaat naaj du yomb ndax li mu def jamono bii tax na mu àgg ca loxo yoon waaye nag fi lépp tàmbalee moo di dafa nekkoon xale bu jigéen bu nga xamante ni dafa am kum doon bëgganteel xam naa nag ci la daal di jëlee ëmb xam nga yenn saa nag ndeysaan bu dee da nga ëmb te amoo boroom kër ngir bañ gàcce ñu bari ci jigéen ñi koy def yenn saa dañuy am gàcce ne kat doom bi bu juddoo ëllëg ci biir su màggee moom na xaw jigéen bi donte nag yàqul ëmb bi waaye li mu def ak yàqun ëmb itam benn la rek ndax moom dafa daal di faat bakkanu liir bi nag góor la woon waaye ni mu juddoo ci la ko faatee anam bi mu ko faatee dinañ ko waxtaan ak yéen nan lañ def ba xam ni daf koo faat dinañ ko waxtaan ak yéen faram-fàcceel leen ko yéen itam ngeen xam nu mu demee ci weeru octobre bi moom xale bi nga xamante ni daal dafa dal di mat maanaam matu dafa ko dóor dafa dal di ànd ak waajuram bu jigéen dem ca l'hôpital ba ni mu muccee jàmm mais xam nga yenn saa yi boo amee doom hôpital dañ lay téele fa benn fan mbaa ñaari fan ngir amal la suivi ngir xool sa wérgu yaram waaye itam sa wérgu yaramu doom constaté nañ itam ci li ñu jot ci ay xibaar ne que moom xale bi bu mu juddoo liir bi du benn jafe-jafe bu nga xamante ni am na ko du benn feebar bu nga xamante ni xale bi am na ko ba tax daal dinañ nekkat xale bi mu ñëwee dafa àndaaloon feebar moo tax mu dellu déedéet ndax xam nga yenn saay bu xale juddoo médecin yi dañuy constaté mbiri bind xale bi bu mu juddoo ba xam joonaam déet ñaata kilo la ba xam cër yëpp mat na yooyu yëpp dañ koy bind noté ko denc ko ngir après bu dara amee rek ñu mën a référé wu ci loolu mën a xool bu baax a baax mais xam nga dañuy naan pexe moom biñ lay jàpp ak bi nga koy def du doon benn moom xale bi xam nga yaayam moo ko accompagné woon ca maternité ba moom nag dafa xaar ba nga xamante ni yaayam mu ngi doon nelaw mu njëkkoon def première tentative ngir daal di faat bakkanu xale bi mais yaay gi ñëw mu bàyyi lool mais deuxième bi nag moom moo daal di antu ndax nee nañu xale bu jigéen bi morceau la jël morceau xam nga yenn saa am na jigéen ñoom tamit bu ñu amee doom dañuy andil yeneen yére ci morceau yi daal la xotti daal di koy xojee doom ji xëcc ba mu xam ni doom ji moom tàggoon ak ba kanam xam nga xale moom rey ko yomb na ndax kenn du yëg bi mu defee li mu def na ba pare nag maanaam comme si de rien n'était mu daal di tegaat noonu liir bi muur ko ndànk tëdd nelaw lu ba ci kanam a kanam mu jékki-jékki daal xam ni yaayam yeew na mu fee rek mu yeewulu yaay jàng koy seen mel ni daal ko comme koy jouer théâtre xale bi rek comment jékki ni yaay kaay xool kaay wuy sama ndey sama doom ji dee na nii la ko waxee di wax noonu commencé yuuxu bërëngu ci karo hôpital bi di yuuxu médecin yi maanaam ñëw xam nga yaay gi làmb ni effectivement doom gi dee na mais xam nga yenn saa yi dañuy naan mbir moom ña ca gaaw
ak ña ko xam bokkuñu. yaay ji moom jàpp ni doom dina léegi kon yóbbu morgu rek moo des xale bu jigéen moom toog di jooy rek jooy yoo xamante ni dëgguwul benn yoon. ki nag la ko waa kër docteur daal di jël moom liir bi daal di xool xam ni effectivement xale bi dee na mais ñoom li ñu constaté ak li yaayu xale bi constaté bokkul. ndeke xale bi moom baat bi dafa am trace ay xonk-xonk ñu xam ni kon lii dafa am lu ci maanaam luy ñuul ci soow bi. xam nga itam yenn saa yooyu bu ngeen ko xamee pour ngeen bañ kooku rëcc leen da ngeen di bàyyi mu sedd. ñoom itam ñu def seen constat bind daal di yóbbu xale bi ca morgue le 4 octobre lañu yóbboon xale bi ca morgue bu l'hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff fa lañ ko yóbboon. mais nag ñu toog le 4 le 5 le 6 le 7 le 7 octobre boobu nag police daal di ñëw débarqué ci kër xale bu jigéen bi ne ko dañ laa soxla kaay. xale bi nag commencé naa xam ni que kat kon caaf xam na ndax man police bu xasee ñëw ne ma dama laa soxla kon la ma defoon am na lu ci maanaam jaarul yoon ba tax maa ngi commencé feeñ. mais xam nga yenn saa boo nekkee ci say biir mbokk rek da ngay réeréew la mu ne waa man police lan la ma war a doyee fenn laa demul policier yi daal di koy nekkat dañ laa soxla te it force da ngay dem mu xam ni kon caaxaan faaxee mu dem jàkkaarloo ak enquêteurs yi laaj ko ne ko sa doom ji moom nu mu deewee naka la génnee àddina mu ne leen man kat dama doon nelaw xam nga bi ma amee doom damaa xawoon sonn moo tax man sax dama doon nelaw tout le temps waaye daal bi ma yeewoo laa ko laal noo yetul après ci laa wax sama yaay tamit daal di xam ni sama doom gi dee na man sax instant boobu dama doon jooy. billaay maamu nettali xale bu jigéen bi nii la ko defee wax loolu enquêteurs yi ne ko nii la demee ñu ne ko mais yow sa doom dañoo constaté ay maanaam xonk-xonk yu nga xamante ni dafa am ci baat bi lan moo andi loolu mu ne man xawma nee naa leen dama doon nelaw ñu ne ko waa toogal xaar ñu tuuti mu toog xam nga daa yaakaaroon ni que maanaam loolu moom mën na cee rëcc mu toog ba xam ni sonn na ñu teg ko fa plus de 2 heures temps gars yi ñëwaat yeneen enquêteurs yu ñëwaat yu bokkul ak ñu ko laaj ne ko soxna sa waay yaa ngi jàmm ñu ngi lay masawu waay mais sa doom ji dafa dee mu ne waaw moom kay daa dee ñu ne ko mais yaa ko rey rek mu commencé yuuxu rey lan man dinaa jël sama doom rey ko ñu ne ko yaa ko rey te boo waxul dëgg bi dañ li tëj sa giiru dund mais boo waxee amaana sax mën nañoo xool xam ni da ngaa juum ñu bàyyi la te nga ñoo wax dëgg. xale bi nag toog jékki-jékki rek commencé jooy di yuuxu ci kanamu enquêteur di yuuxu jooy yi commencé métti ñu ne ko noppil bàyyil jooy sa doom yaa ko rey wala reyoo ko mu ne non reyu ma ko sax man kat dama xam ni ak sama situation bii nii nga xamante ni daal moom mooy loolu man nag ci lañ maanaam ci laa xam ni daal kii su ma ko bàyyee mu dund daanaka mooy loolu rek moo tax te xale bi itam daal dinay xamal enquêteur itam la mooy véritable raison bi ndax moom ki ko ëmbal kooku maître am karaté la maanaam kooku moo ko doon jàngal karaté ci yàlla. waaye jóge ci karaté nag bay karaténte nag ba doom juddu ci loolu doy na waar de moom kon nee na itam li tax mu gën a def loolu moom moo bi mu demee ci papay xale bi maanaam maître am karaté boobu di ko xamal ne que yaa ma ëmbal kooku dafa bañ mu ne nag moom comme kooku bañ nag moom du ko may sax fi mu xalaatee ba ëllëg ci biir doom ji màgg mu ñëw naan di jël si waat doomam nee na moom loolu nag moo tax mais enquêteur daal laaj ko mu ñëwaat encore une fois ci ni mu reyee doom ji nee na dafa xam ne kat yaayam génn na mu daal di jël morceau daal di koy xoolee xale bi ba xale bi dee mais nee na moom sax musta yaakaar ne que plan boobu mu defoon dina daal di feeñ waaye nee na nag moom mujjee naa avoué ni kat moom moo daal di faat xale bi. kon nag moom loolu nag moo waral gannaaw bi nga ko placé en garde à vue 3 fan démb ci aljuma ji lañ ko yóbbu ca tribunal bu Ndakaaru ngir déglu ko waaye nag moom dañ ko daal di placé sous mandat de dépôt kon daal jàpp leen ni ca Pikine tali bu mag daal loolu fa xew xale bi di wékk turu KAS dafa am doom daal di koy
daal di koy faat moom nag li tax mu faat ko nag moom moo di ki nga xamante ni moo ko ëmbal moo ko bañ wala nag moom xolam jeex waaye lu ci mënti am daal placé nañ ko sous mandat de dépôt xale bi itam jébbal nañ ko boromam lu ci mënti am itam daal jamono bii ñu ngi ñuy xamal ni que ay mbokkam ñu ngi ciy def ay jéego waaye nag li mu def dafa daal di garaaw ndax jur doom sànni loolu wala astafurlaa jur doom rey loolu nag dafa daal di garaaw ci suñu aada réew moo tax nag ñu daal di koy téye ngir daal di koy tegaat ci yoon lu ci mënti am daal suite bi dinañ leen ko andil incha allahu taala mbokk yi mu noonu lii mooy point bi nga xamante ni moo ko doon fës tey di leen jox di day suba ak jàmm incha allah jërë ngeen jëf ci ànd bi.